لقد كنت صوفيا borom sama muqbila. Sëriñ Mor Soxna di doomi borom Cham ak Soxna Njaay Swang di taawu borom Cham bi ko njëkk a wuutu mi ngi gane àdduna bisub àjjuma ca Saalum Poroxaan atum 1882 mu nekkoon ko wattu alxuraan fees dell ci xeeti xam-xam yi mu doonoon ko rafet jikko ak ku melo lewetoon lool te woyof mu doonoon it ku am yitte ju kawe tabe woon lool mënoon a joxe ñam yaatu te yaatal ñépp bari woon xam-xam daan jëflante ki mbokkam jëflante gu rafet amoon barke lool bokkoon ci ñi gënoon a ràññeeku ci lépp lu ñu mës a wooteel sëriñ bi mi ngi fi bàyyiku àjjuma ñaar fukki fan ci rakkaati gàmmu dëppoog le 31 août 1934 ca Mbàkke Xewar ñu denc ko Mbusoobe rakkaati gàmmu la ni mes fii yow mi jumaatin la bis di niti fan addina mbas jeexal nga sangi Mbàkke ya